asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. ñu bëggoon a indi ay kàddu rek ci vidéo boobu ngeen di seetaan ci réseaux sociaux yi. benn xale bu ñuy wax Pape Sidi Fall moo invité woon benn boroom xam-xam ak Ngor ñu jàkkaarloo di wax ci imam bu ñu wax ne génnee na ay kàddu jëm ci 3e mandat ndax dañ ko mosal 4 millions. ma ne jógati ngeen wala tukkalati ngeen waaye incha allah fi ngeen ñuy fekk. suñu mbokk moomu nga xam ni moo jàkkaarloog Ngor si moom wax dëgg yàlla man naw naa xam-xamam ndax li muy wax ma ngay dellu ca balluwaay ba. lenn daal xam naa ni moom ànduma ceeg moom mooy rôlu imam bi mu am solo. li muy am solo nag nekkul ku irremplaçable moom imam, ndax su dee takkub sëy imam mën na caa bañ a jouer benn rôle te du tee sëy ba normal. bu dee tudd la su jullit ñi ñàkkee fulla ba mënatuñoo nodd mënuñoo liqaam kon seen affaire la. su dee dencub néew la jullee gañ koy jullee weesuwul allahumma xfir lahu warhamhu wala boog nga soppi siixa ba selon jigéen la wala góor wala mbooloo. kon loolu su fekkee ne ci la imaam yam loolu moom lu ñëpp mën a def la moom. kon wax jooju moom dama koy tënk foofu. imaam taxawaayam ci diine day nekk nit ku am fulla am fayda am jëmm am charisme nga xam ni soo ko nee surtout xool ko rek am lu mu def ci sa xol. su génnee ci loolu daanaka mën ngaa wax ne dootul nekk imaam. charisme ba ak jëmm jaag loola nag comportement de tous les jours moo ko koy may. comportement de tous les jours. dem ci nguur jaxasoog moom mu lay jox alalu réew mi ci loo xam ne amul cëslaay. su dee dañ la ne alal ji am def ko ci jàkka ji moom président wala ministre wala ku mu mën a doon waru ko jaarale foofu. warul jaar foofu bay tegu ci sa loxo ba nga cay gërëmaatee. la jaadu woon mooy su dee jàkka ji da koo soxla ak nu mu ko mën a soxlaa xëy na réew mën nañu def rubrique bu ñuy dimbalee donte loola man ànduma ca. ñaata daaraane ci réew mi yu soxla ndimbal te kenn taxawu leen kon jekkutoon ñuy jéggi daara yi di ko def ci jàkka yi. boobooy ci sama xalaat bu jëkk. Ngor si jàkkaarloog sama mbokk moomu dégg naa ko mu indi benn hadis nam ko tëgge sax baaxul kon waroon naa wax leneen. aaya alquran ba waaja jubbanti na ko. yaa ayyuha alladina amanu atiu llah wa atiu rasula wa ulil amri minkum. da koo faussé ba kooku faussé kii ko su ngeen di yable su ngeen di yable ci plateau yi yable leen ku am fulaak fayda xam li muy wax mën ko défendre ak argument yu wér. kon yéen jaaxle dugg na leen. ñaari aaya yooyu fam ko jànge nam ko jànge mbokk moomu faram fànce na ko duma ci dellu si. kon kan la ñu war a topp kan mooy ulul amri ci jullit ñi loola leer na. man ahaana sultaanallahi loolu mooy riwaaya ba fi lardi ahaanahu llah. képp ku doyee dal sultaanu yàlla mi ngi mel na nga ne baytullahi idaafa boobu loolu la. koo xam ni kii daal dañ ko tashrif la. dañu ne sultaanu yàlla ci kaw suuf fi lardi ci kaw suuf ahaanahu llah. boroom xam-xam yi mànkoo nañ ci ne mooy alxaakim ki nga xam ni kii daal mooy atteg njub ak mbaax ak yiw nekk ci diggante jullit ñi di ko defar lépp lu nar a yàqu mu taxaw ca loola ba mu jekk lu nar a baax mu ànd ca ña koy baaxal. kooku mooy sultaan. yaa ngi wax nit dem président jox la xaalis wala ministre wala pour nga jàppale ko. am na xadis boo xam ne bii moom moo mën a méngoo seeg sa bos borom boobu afdalul jihaadi kalimatu adlin inda sultaanin jair. nee na jihaad jeex nee na kaddu maandute
ci wetu buur bu dëng mooy loolu mooy jihaad bi gën a rëy. toog ci kanamu buur mu wax lu jaaduwul nga ne ko du dëgg, dama bëgg 3e mandat nga ne ko mënta ne parce que yaa ko fi waxoon, waxuma constitution ko wax de, yow yaa ko waxoon. loolu mooy jihaad bu rëy bi. waaye du ñu jox la xaalis nga toog naan bu bëggoon ñetteeli mandat. kooku c'est vraiment être un nan baté mbaam mu ñu sëf moo ñemee wax, moo ñemee comportement boobu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne alxalaal bayyin wal xaraam bayyin wa baynahuma mushtabihatun laa ya'lamuhunna kathirun min annaas. nee na lu xaraam leer na, lu dagan leer na, ci seen diggante dafa am yu lëndëm yoo xam ni ñu bare ci nit ñi xamuñu ko. fa man ittaqa shubuhaat faqad istabraa li diinihi wa irdihi. nee na képp ko moytu yu lënt yooyu ñoŋal nga sab der, ñoŋal sa diine. mooy lu lënt li mooy lan? kii lim lay jox te mu leer la ne du salaire, leer la ne yow mii bu dul woon ak condition yii du la ko jox, am feneen fu mu jaadu woon a dem te mu wóor la ne ñàkku baadoolo yi la ñu la koy jox, loolu ci yi lënt la bokk. ndax bu fekkoon ne tey dangaa ne ci daara yor ko masalan, daara ji bokk ci réew mi, nga bokk ci ñiy yar njabootu réew mi, daara jooja toll ci ay diggante ki jafe-jafe, ka nga xam ni mooy kàngam ca biir dëkk boobee, ministre la, député la, maire la, conseil départemental, ku mu mën a doon, wala beneen bonne volonté, ñëw waaxu yëkkati as lëf jox la ne la dimbalee ci daara ji, kooka danga koy jël xalaalan tayyiban, day doon lu lew lu sell ci yow. waaye loo xam ni toog ba campagne jub ñu ŋàbb ko indil la ko, soo dee jullit di gor doo ko jël. xadis boobu nga xam ni moom la wax nag ak aaya boobu mu wax nag mooy kii moom maîtriser wul sax li muy défendre. xam nga jaaxle nag weesuwul ci réewum Sénégal mii nga sonn tiit jàq dem ci imam di koy sàkku ndimbal. ci réew mii dem leen ci ngénte yi ak takk yi léegi, dem leen ci ngénte yi ak takk yi ak denc néew yi, dem leen ci imam ba, sëriñu waaja mooy ñëw ñu teg imam ba fee. léeg-léeg sëriñ ba mooy nekk nit dane ana imam bi, di ko sagale, di ko siggeele. waaye 99% ci ngénte yi ak takk yi ak dëj ak jullee néew yi toujours sëriñu kooka la ñuy woo mu dikk taxaw. kon xam ngeen ni imam fii moom ku yaakaar ndimbal ci moom, waa jàkka ja ak waa koñ ba joxatuñ ko sax personnalité ba ngay yaakaar imam, kooku mooy jaaxle nga. bu ko defee nag mbokk yi sénégalais yi dañu war a taxaw nag ci mbir mi nag. mooy lan? ñu toog xoolaat jàkka yeeg jumaa yi lu tax nit ñi déserté ko. parce que jàkka yi ak jumaa yi xëy na am na ñu des ba tey di ci dem, parce que ñooña la ñu war a xam sax xëy na ci mbir mi dëgg-dëgg dañ ko dul maîtriser. waaye façon doomu aadama yi jàkk ju ñuy jiite, sama mbokk moomu wax na ko ci plateau bi, am na fi ay jàkk joo xam ne ba waaj a dellu see ca àjjuma ja dafa am ñu jël seen basang dem. li jaadu mooy nañu xoolaat nag imam yii ñuy jiital ci jàkka yi, généralement ku njëbur imposé wu, wala sax muy jàkkay baayam wala jàkkay maamam, wala moo ko tabax dikk ñu jiite fa. su fekkee ne melul ni mu war a mel, dañ ko war a génnee jàkka ja. suñ ko tëlee génnee jàkka ja, nit ña bakook jàkka ja te dem seen yoon. imam citoyen la, dëgg la, am na droit gi am gis-gis politique, dëgg la, loolu problème am la ca biir këram wala ca grand place ba la koy lijjanti jee. biir jàkka ji bu fi xasee ba dugg dootul citoyen imam la. bu ko defee nag lii nga xam ni moom lañ leen di jox, corruption xamees na ko, moo yées corruption fuuf. parce que yow corruption sa jëmmi bopp ngay engagé, yow ak ki nga xam ne kii moo la koy jox ci seen biir bureau wala ci seenum pénc wala fu mu mën a doon. waaye su fekkee ne da nga taxaw imam jiite mbooloo, na la leer ne looy def lu ne yow la nga doon imam, kon mbooloo ma ñu jàpp ne moo na ci sa ginnaaw, ñoom ngay engagé waale ci sa jëf jooju. bu ko defee bokk yi lii nañ ci taxaw ñun ñëpp. képp koo xam ni kii daal
taxawati na fi di imaam di jiite ay mbir bëgg a dugg ci mbir yi na ci dugge neen na nga xam ni moom la xel nangu mooy lan na doon citoyen dem defi ko saa yu dellu see bëgg a nekk imaam ñu xool ndax mënees na koo defaat imaam suñ ko mënta def ñu seet ko ñu gën a doy ñu teg ko fa loolu mooy mbir mi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu